refa nga ino ke meruna moom in tanga bo kam naga te feña parce que ngoxor mo wiin we leyale rek ɗoma ɗomer o tanga bo xora entraînement it a ɓata may suto xana waja poids wala entraînement ka ando naye a léger rek ɗom ke paax quoi suto o ngoxoro ngene i anam kaga moom i nguus ke ten ka mayna ina mbika directement kam émission fe rek nago lay amateur xu paas na ngir ino xano fuud njom xano fuud animation vraiment ina nago la chaque jour i animation xu deg na ngir lang ba rek mbala ngir batim ngir buki ngir 15 nangan extra xano fuud njom aussi xano fuud animation i fele moom wax dëgg fele to mi moom rew kino ando naye fañam fañ defet moom fañam na fañ trop des fois moom yakor wax dëgg yakor parce que i musandeti njom mana a Sokone den fa Mam Saku fe Niodior nge den Mam Saku i to i da Mam Saku bo tok ana fin lanke o nana arbitre ke coxte isaw ndiki ten te jab ka licence me gar mi wote jour faga ngasir bon lene ba retat njom bo xoyam i fuudi ano i voilà bo na dada njom bo xoyam jour faga nya ida nya a Sokone ba njongon ino indo ko auto jour faga ida dan bo kamo yeng te pak nam bo ino te was no am xaq i après kaga fak ikon no yona Omar Diarra dañ ko teg loxo ñoom nag yaa gaay fi jaar yëpp dañ leen teg loxo kon booy fi ne nag dañ leen teg loxo booy xam ne tamit dañoo am ay grand frère bu ñu dem làmb kenn bañ a complexe sama gaay tey fii de làmb am na dañoo war a seetaani saa dëgg man du ma leen ko nëbba ndax ñun moom ay nitu média lañ dañuy tourner fu nekk dañuy recevoir des messages partout parce que boo gisee ma gën a bëgg émission bi amateur yi ñoom ñoo ko demandé ma yàgg ko dégg ñoom Batima ak ñoom El Hadj Ousmane yàgg naa leen wax dinaa def ak ñoom émission mais xëy na yàlla tey la dogal mu am mais question bu may posé wu laa koy posé gars yi ñu ne dañuy neew lu ñu gis mbër waa Ndangaan ci yenn làmb yi yooyu noonu ban éclaircissement nga ciy indi ndax problème de staff la wala ndax problème bu ndax moyen de dépôt. aren feke ref na meen it i ndigilo a binde la bin na titre of nda meke moƴana ma mafel bo ret MMA to janga vision faga donc MMA moƴo viser bëre arena ten moƴ mo viser mi Batim boog kaga moƴ mo viser kaga leera ka ke njeg na ino som jeguñi Ndangaan o togo musu rek ngari Ndangaan a yeg toog bo a lang aro ko ba nina xana wara xam na den li po lef na nay nax na may boy nama ne 24 heures fe ga o sax dirbin ne 5000 na mo rafda ngir som est-ce que na arewe rek boy est-ce que na korité ane ke fiora ndeyrom caaxaan mi ne mo xora aja bay fa non jega droit refum gaay kon jega droit leke le bay fa refum acha wona enam koy 8 mois oui 8 mois Ndangaan sangu 8 mois ñu may woy 8 Khalifa acha bege gaay Gandoul TV moom nga la